parce que tournoi bi tey bu ñu demee ba yegg si fii ñu pare nee ko Wally ndox wàccul yoonam parce que c'est un sportif ay xale lañ nekk Ndar lu mu néew noo seetaan nañ ko ci sport te lii dañ koy rafetlu nekkul lu yomb lu ma ko waxoon sànq rek waxaat du bëri wax tey am na ñoo xamante ni si wallaahi boo leen bëggoon sëf lii tey jii mënoo ko am si ñoom moom mu volontaire jaayante lii moo lay wan ni ku bëgg jeunesse am la. ma ni que nag ñu ngi sa ginnaaw au nom di l'ASC Stade Pikine ñun ku teewal sport ñu ngi sa ginnaaw waxatul nga fekk ñu fii suñu gox amuñu lu dul sport amuñu lu dul l'ASC Stade Pikine di ko waxaat encore une fois Wally bul jaaxle ñu ngi sa ginnaaw duna yàlla duna yeneen mais suñu borom gëmul nelawul kuy def lu baax mu teg la loxo li ma ko waxoon sànq rek taxawuñ fi pour wax pour xaalis comme kenn ku si nekk boo xëyee am na loo daw di def sa poche kon dañ koy ñaanal yàlla suñu borom woyefal ko yen bi parce que xale buy sacrifié wu ngir goxam yombul quoi du yomb nag mais yàlla suñu borom ku mu teg loxo nga dem donc yàlla na la yàlla jàppale yàlla taxawu la dàqal la seytaane di gërëm aussi ñi nga xamante ni si lii yombul woon quoi vraiment ñun dañ fi doon nekk grand matin soir di leen seetaan dama doon dem tiit ba yàgg man sama wàllu bopp ma ni ñi est-ce que seen lii dina yegg mais yàlla suñu borom ku sumb fóot mu set mu dugal si loxoom barki Alxuraan gars yi sonnoon nañ torop pour lii yegg si fii nii mais santaat yàlla bu baax a baax bi réussite bii amee yàlla na gën a kawe comme nu mu ko waxee sànq rek ñu ngi ñaan yàlla suñu borom déwén buñ ko organiser ñu finalé ko stade macha allah déggoo li ma la wax ñu ngi si ginnaaw man du ma politique mais ku def geste bu naaj ma tayle la sama bopp ma nekk sa ginnaaw loo woote boo ma woon ci asfos suba maa ngi sa ginnaaw ragaluma loolu barki alxuraanu karim billaahi metti woon na li ma la wax rek diir bu lu ne jaar na fi galgal bu ne jaar na fi gars yi yaakaar ne tournoi bi du yegg mais lu ma la wax rek kuy def lu baax suñu borom da lay teg loxo pur sax. appuyé na leen daal ba final. macha allah sentir nañ ko bu baax a baax ci biir organisation ci tournoi bi. sentir nañ ko si bu baax yàlla suñu borom may ñun ba réussir na ko si jàmm moom tamit ñu ngi lay ñaanal li sa kanam yàlla na ko suñu borom woyofal yàlla na la yàlla dàqal seytaane sàmm la ak mbooloo mi jullit parce que bu dul woon mbooloo mi doo am lii aussi tamit kon di ñaanal ñëpp suñu borom sàmm leen defal leen jàmm.